waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. wa Moustapha na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm rek alhamdulillah. waaw su fekkee photo bii nga ma yónnee de photo la nag bu am solo lool liñ ci bind. xam naa nag lu mat a càmbar la wax dëgg yàlla. ay wax la rek nag yuñ ci bind. su fekkee joxoñ bu njëkk bi muy loxo bu njëkk bi joxoñ dafa wax ni benn waay dafa ñëwoon ci Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid kooku benn saxaaba la woon ci saxaabay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waa ji bi mu ñëwee ci moom ni ko yow Xaalid benn waay day ma nga fële waaye nag saaga na la daf laa saaga. Xaalid ibnul Walid tontu ko ni ko loolu day ab téere la rek na ko feesalee lu ko neex. loolu nag wax la ju mat a càmbar. masalan bi waa ji ñëwee ni ko diw da laa saaga maanaam waa ji xëy na ñëw na ci tànki jaxase wala ci tànki boole. Xaalid ibnul Walid xamal ko ni ko kenn ku ci nekk ci doomu aadama yi lamiñam la yor. lamiñ woowu nag mooy bindukaayam mooy ab bigam. lépp loo ci wax nag dañu koy bind ci benn page. su dee lu baax la mbaa lu bon la loo ci mën a wax rek dañu koy bind ci page. kon kenn ku ci nekk lu la neex waxal. ëllëg ci kanamu yàlla yàlla dina ubbi sa téere di la jàngal lii lépp yaa ko wax ci àdduna lii lépp yaa ko def ci àdduna. kon bàyyi ko mu wax lu ko neex. beneen jàngatang ci biir kon Xaalid freiné na waa ji doon ñëw di ko jaxase kële. xamal na ko it ni ko lu waay wax ëllëg yàlla dina la ko laaj. yàlla wax na ko sax ci alquran yàlla nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. amut lenn lu doomu aadama di wax ci làmmiñam lu dul ni am na ñaari malaaka yu koy dégg muy raqib ak atid di ko enregistré. bu dee lu baax ñu denc bu dee lu bon ñu denc ba ëllëg ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. kon lu waay di wax ci mbokkum jullitam na ko xam. boobu mooy joxoñ bu njëkk bi. joxoñub ñaareel bi mu ni benn waay dafa ñëwoon ci Wahab ibnu Munabbah ni ko yow de diw saaga na la. kooka tontu ko ni ko waaw xanaa seytaane moom amul keneen ku mën a yebal ku dul yow. loolu it liñ ci mën a jàngee mooy bi waa ji ñëwee wax ko ni ko kat diw saaga na la xamal na ko ni ko yow mii ñëw di ma boole kële saaga ma te dégguma ko woon yow ndawal seytaane nga. ndaw nga loo xam ni seytaane moo la yebal ci man ngir nga jaxase ma ak kële. kon de seytaane waroon naa am keneen ku dul yow yebal ko. kon freiné na ko encore. xamal ko it ne ko jëf ji ngay jëfi seytaane la ndax seytaane rek mooy toxal wax ju ñaaw ci mbokkum jullit di ko yóbbu ci beneen mbokkum jullit ngir ñu réeroo. mission seytaane mooy lan? tàggale doomu aadama yi ba ñu tàggaloo. jaxase leen ba ñu réeroo. jaxase leen ba ñu ami jafe-jafe. kon nag képp koo xam ne yaa ngi toxal wax ju ñaaw di ko yóbbu ci mbokkum jullit naan ko di wala wax lii kooka na bàyyi xel ni jëfam jooja jëfu seytaane la. loolu mooy joxoñub ñaareel bi. joxoñub ñetteel bi mu ni benn waay dafa ñëwoon ci Shafii rahimahullah ni ko yow de diw mi ngi lay waxal wax ju ñaaw. diw ma nekk fële day wax na ci yow ay wax yu ñaaw. Shafii yi tontu ko ni ko lii nga ma nettali day su dee dëgg la kon yow ab ràmbaajkat nga. su dee du dëgg yow ab kàccoor nga ab faasiq nga. kon li nga ci mën a déggaate mooy waa ji toxal wax ju ñaaw ci beneen mbokkum jullit yóbbu ko ci keneen ngir jaxase. su dee dëgg la waa jile moo ko wax kon kii ñëw ab ràmbaaj la ab jaxasekat la du ko baax ku mata moytu la. su dee du dëgg kon waxkatu lu dul dëgg la ab narkat la maanaam ab kàccoor lay teg ci kon it kooku ku mata moytu la. kon su fekkee dégg nga sa mbokkum jullit wax keneen mbokk wax lu ñaaw lay sa wareef mooy artu ko ni ko déet bul wax ci sa ginnaaw mbokkum jullit ndax yàlla tere na ko yonentam. waar ko delluwaat ko ci boromam. soo ko mënut
nga bañ ko lool ci sa xol mbaa nga jóg ca bërëb ba waaye bul dem mukk di toxal wax ju ñaaw ji ca keneen ka nga xam ne dégg ko ngir ñuy réeroo yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci xadis nee na laa yadxulul jannata nammaamun ab rambaajkat du dugg aljanna ab jaxasekat du dugg aljanna tey mbokkum jullit maanaam gis nga kii toxal wax ju ñaaw di ko yóbbu ci mbokkum jullit kooku li mën a yàq ci ay minute njabarkat bi sax mënu ko yàq ci ay weer kon ab diggante defar ko moo gën di ko yàq saa boo déggee nit wax mbokkam lu ñaaw fexeel ba bu ko toxal ngir ñuy réeroo ëllëg loolu daal ci gàttal mooy photo bii nii Moustapha xanaa li ci suuf nag dafa ñaan rek mu ne yàlla na yàlla wattul ñu sunu làmmiñ ba musal ñu ci ñuy jëw mbaa ñuy rambaaj yàlla it wattul ñu sunu làmmiñ ba duñ ci wax dara lu ñaaw wala loo xam ne day indi bàkkaar daal di ñaanaat ni yàlla na yàlla tàggatal ñu sunu làmmiñ ba ñu di ko man di tudd moom di ko ci jaamu di ci wax dëgg teyit di woote aw yiw jëmale ca wépp yiw wuñ gis woote jëmale ca lii la ñaan ni yàlla na yàlla defal ko sunuy làmmiñ kon ci gàttal loolu mooy photo bi maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ak tawfiq te saxal ñu ci siraatal mustaqim te musal ñu ci lépp loo xam ni ak rambaaj la wala jaw te saxal suñu làmmiñ ci di tudd yàlla ko alquran te di wax dëgg saa su nekk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh